dafa tiit daa tiit bu nekkee dër man maa la gën a dër téeméeri junni yoon da ngay tey rek def si nang es bi dama ko koro mu liis laa si dóor. yow ñaata combat nga def yow. man bii sama deuxième combat. deuxième combat bi nu mu demee woon. waaw premier combat nu mu demee. damaa ñàkk ñaar yëpp. ah loolu yow kon loolu dina doy waar de. dama koy duma loolu la la bëgg a wax. kii dama koy duma xëy noos. kii jat mooy duma xëy noos. bu ma la xoolee yow micro bi maa xool. fa dem laa ñaata victoire nga am yow. boy bu lijjanti loolu bu lijjanti dama lay duma dama lay daan. waaw yemal waaye maam Seera Fall dama lay duma dama lay daan. doo tus banaa maa lan. yow doo saabara man du ma yëngal. comme man xaw ma yëngal ak yére. léegi neex na jëf laa gën a man di wax sax. kaay fi damay gis kaay yëmal gi yëpp waa yëmal. taxawal nii dañ kaa war a duma. voilà day pokoleeru quoi di wax. amaana micro yi nga boo defoon nang dama lay yërëm boo defee nang mu yërëm la daan bu yomb. boo taxaw sama kanam di wax micro yi. waaye yàlla baax na. léegi wooteel yow wool waa Jaxaay fa nga dëkk. maa ngi woo waa Alba yëpp. waaw wooteel kon yow wooteel comme yaa gën a kii yaa wooteel. mais sama liste bi après. saban liste. comme bu may liir. waaw wax ji day yéex quoi. lu yéexal wax ji. waaw bu yéex bi laa indi xam nga wax man dafa dër. da ngaa xaw a dër. ba yàqu. moo tax ngay. dër bi looloo tax man du ma tin. kii mënuma tenir. mun laa tenir ndax da ngaa tenir. tenir day dee lay def. dee daan waaw yow itam bu dee Alba. yaa ngi gas sa bopp bàmmeel. man nag liste bi nga ma marché bu bees dina metti. non bu gaaw lay doon marché bu bees. waaw. Alba. waaw ki booy njaboot gi. waaw maa ngi woo ñëpp. moo daan te bëgg naa la. waaw waa Lakale Boxolaat. waaw. kon ay tay bokk jóg. waaw maa ngi woo ñëpp waa frontière bi yëpp. Géejawaay. waa yëmbal. waaw mu yëmbal laa dëkk yëmbal. waaw man dañ maa mixé. mixage la mixage. da ngay daanu bu suba da lay lëkk. waaw incha allah. waaw mixage bi da lay daan. ay oustaz ak booy nag sa liste bi dafa bëri moom sérieusement parle. dañ kaa war a jël. waaw mais nag lii ma ne lii bu ko bëggee lii fi la ñuy fanaan. combat bi wallaay lii su ko bëggee lii fi la ñuy fanaan. parce que man une semaine laa ko jël. waaw une semaine. non woyu ma dama koy daan. yéen ñi dëkk Géejawaay foo dëkk Géejawaay. Géejawaay waaw. waaw yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Géejawaay. nañ jàppale yéen a ngi seen en direct jàppale leen caatu fils de Sokh mi. waaw kii Oustaz Omar Ndoye. jàppale leen ko. voilà Oustaz Omar Ndoye ak. waaw Oustaz Kona Mbaye. Oustaz Kona Mbaye. ñoom ñëpp nañ la jàppale. bàyyi ma liir ko. waa liiral kon. maa ngi woo. yaa ngi woo kat. jàngoo. ñilaar nga. maa ngi woo Tafa Ndaw. Tafa Ndaw. waaw chef de quartier bi maa ngi koy woo. Ndaw yaa ngi koy woo chef de quartier. waaw maa ngi koy woo. waaw. mënoo lii dafa tiit. bàyyi ma liir ko. waay. Dame Diop. waaw borom Ngor. waaw maa ngi koy woo bu baax a baax Dame Diop borom Ngor. Dame Diop. waaw. groupe Moustapha Sogu. waaw. borom le 8. waaw. février. waaw ñoo ngi koy woo. waaw ak kat Maguette Karo. di woo Bour Sine Ndof. Bour Sine waaw Bour Sine ku mooy Ndofène Diouf. waaw borom Géejawaay. waaw di woo Cale bu Lakale ñu ngi koy woo bu baax. waaw. di woo. Baye Maguette waaw. ki Baye Malick Gueye. waaw ak Cheikh Fall. di woo. Cheikh Fall. waaw Maguette Espoir Karo. waaw ñu ngi koy woo bu baax Cheikh Fall. waaw étage u Madiale ñu ngi lay woo. waaw ak grand Tons. waaw Pape Sow. waaw moo ñu doon jox oto yi. voilà. waaw na oto yëpp ñëw. waaw waxar ni waaw di woo Sogu Couture. téer yëpp ñu ngi leen di woo Sogu Couture. booy heure bi keneen rek laay woo waa keneen. heure bi nag yow tamit nag. maa ngi woo waa keneen gi yëpp. waaw merci waa keneen gi yëpp maa leen di woo. am na micro bi dafa kan. wooteel yow yëpp maa ngi leen di woo. wooteel yow mu gaaw. waaw man may woo waa Jaxaay ñëpp avant bi may ñaanal ñu dëkk Bawol ñi ñëpp yàlla may leen ndam waaw ñu Bawol rek la nam Bawol la ñu tiitaroo. waaw di nuyu sama papa bu baax sama yaay. sonn ci man. ok ñu ma àndal ñoom Dame Assane. damaa bëgg nga jàpp ci làmb ji sama nijaay maa ngoor. waa Kanji production maa ngi lay woo ci waa Kanji yëpp. waaw jaajëf li muy sama nijaay wuli nga ñëw jàpp ci ko. wuli ya. boisson original. ok waaw wuli de yow la war a jàpp. boo tërul du la jàppale. wuli waaw wuli boo tërul du la jàppale man lay jàppale. def si nang rek. waaw mënuma wax nag mais xool sama ñàkk a wax ji laa lay daanee yow. waaw demal toog. dër bi dañ na yow su la neexee dër bi dañ bu la neexee dër bi cey lii maam Cheikh indi nga ay combat yu neex a neex fils de Mbaye Diouf ak Saatu Sok toogal. socc bi lay wër ani Ardo